بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب شفائي في التوسل إلا الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. وامضي للدواء والدواء حمدا لمغري لا العداء وامضي للدواء والدواء من عمر العباد بدعاء ليذبح بأن بلاء ثم حراما أيضا ثمر يمر بلا بدين. Assalamualaikum warahmatullah. Waaw mbokk moom doon laaj ci garabu kel day miin nañ ko fii te ngir bu bëri la. am na lu ñuy wax xorom sàpp nga doon ci àll bi bu leen xàmmee bu baax maa ngi leen lay jaxase tuuti. xorom sàpp bi la gune yi gën a xam ndax doom yoo xam ne moom la ñuy gën a bëri ñu di ko lekk. waaye ñaari garab la yu dëgër fii yu niroo fii bëri na xeet nag yu niroo yu man yet ba demee ci àll bi ñu daan rëbb wala jamono jooju nga xam ne booba yet moom mooy ngànnaay lu mag a mag boobu moom lañ booba néew na nga dem ci nit doo fekk yetu kel woowu waxata yetu xorom sàpp boobu ñu niroot moom mag ñi it boo demee ci yu bare bëri xeeti loolu ñuy wax dokk may kaan yi ñuy téye li ci gën a bëri boo ko seetoon yet yooyu mag ñi daan gàddu li ci gën a bëri yet woo kel lay doon ndax yet bu rottax la wu dëgër oo xam ne soo woowee moom du yomba damm daan bàcc ci bu njëkk ba nga xam ne bàcc yi dangay wut bàcc ay bant di ko bàcc damay wax moom xam naa ñi nekk ci àll bi ñoo koy xam boo amaan bàcc boo xam ne kel la ay at man naam ay at loo xam ne bàcc boobu du yàqu ñu di koy jëfandikoo loolu ñu nekkoon ci àll bi ci côté Saalum gi di bay xam nañ loolu may wax garab gu bëri njëriñ la nag xëy na ñun tooy rek lañ ciy faj da ci gën a bëri ñun tooy rek la ñuy wax boo tooyee ñu ne demal xàncum kel waaye man na yeneen yu may faj yu bokkut ak loolu gis nga xobam yooyu rek la ñuy wax noonu xob yi boo ko jàmbee di ko naan su ma la tàngal ndox def ci di ko naan laata ngay tëdd surtout ñi nga xam ne duñ nelaw yu jàkk dañuy nelaw waxuma la comme yi ñu doon wax léegi di nelaw di gént rek yooyu soo waa xobam yooyu boo baxalee ndox def ko ci léegi di ko naan wala nga jàmp ko segg ko léegi di ko naan da ngay nelaw yu neex yoo xam ne loolu moom amul parce que day dalal xel charge yooyu nekkoon ci sa bopp bi ba ko defee léppay dañ ci saasi kon xobam yooyu gis nga ko bëri na njëriñ trop ci seral yaram it la bokk tàngooru yaram ak yu mel noonu ko tàngalee ndox def ko ci léegi di ko naan yàlla mën na la ci defal tawfeex ba yooyu yëpp day saafara xànc moom nga xam ne moo gën a bëri ñu di ko jëfandikoo it bëri na lool surtout coono li ñuy wax tooy ñii di wax coono ñii di wax dog-dog ak lu man ci lu mu ci mën a doon waaye daal yaram wu tayal lu mel noonu dari mbaq guy métti léegi la nga dégg koy jàmbat miskil yi métti lu mu def su fekkee léegi am na kel boobu xànc mi xooj ñenn ñi sax dañ koy booleeg bisaab ñenn ñi da ci doole sax bisaab buy kel waaw naan ko yàlla mën naa def tawfiix ba dog-dog yi ak tooy yooyu da koy def ndax surtout ndox moomu nga xam ne day nekk ci diggante ñaari sox si xeeti robatisme yooyu da ci baax lool xeeti ndox yooyu nga xam ne ndox yi ratax yi mu nekk ci diggante ñaari yax yi leema ko banku day mel ni comme diw comme graisse wala huile ni muy def matoor boo amee xànc mi noonu xooj ko di ko naan noonu lay def sa yax yi baax na lool ci xeeti tawati yax yi it moomu xàncum kel moom soo koy naan day ràmpali lu bare ci wàllu xeeti ferñeent yoo xam ne sa yaram da ko manqué woon
moo tax mu doon indi ay méttit wala ay jafe-jafe xam na ci trop ba tey bu dee xeeti dog-dog yooyu it dañ ko booleeg wén baxal wén bi ba mu ñor mu def ci kel bi taaxaaru kel bi bàyyi ko ba mu yàbbi ci ñu segg ko di ko naan ñenn ñi sax dañ ko toggee as ganaar su ndaw toggee ko ba mu sooy lekk ko naan ñax wala ñu fexe ba naan ñax mi loolu moom xam nañ ñu ci faj ñu baree bari ñoo xam ne foogoon nañ ne yegg nañ foo xam ne moom faatu rek ciy tegu te loolu mën leen da faj moom kel boobu noonu ak wén boobu ba tey bu dee ñi nga xam ne tey dañu amul kàttan waaw kàttan ci wàllu kër gi wala ba tey kàttan sax ci néew yaram ba tey ren xasam moom muy xànce moom suñ ko xoojee di ko naan yàlla dana leen ci defal tawfeex ba koy am kàttan ndax wax naa lu bëri ferñeent la te luy rempli lu bare bëri ndoxam mu war a tax moom ci wàllu yaram surtout xeeti ferñeent yooyu nga xam ne moo nekk ci wàllu yaram loolu booy jëfandikoo xànc moom borom lañ ci defal tawfeex ba loolu da koy saafara baax na loolu ba tey moom xànc moom nga xooj ko di ko naan ci wàllu saan wax ne dafa am saan su koy naan saan yooyu day dañ yëpp mooy tam gis nga ko noonu am ferñeent yoo xam ne day dindi saan yooyu doonte feew weexul saful dara am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne loo weex rek kay dindi saan mais saan yi boo ko seetee am na ci garab yu koy faj genn wàll gi ci gën a bëri weexul deful dara dafa ferñeent yoo xam ne ñooñ dañ koo ñemewul te saan yi gis nga ba même bu weex lu weex boo koy naan xool doo leen fekk wax ni ngay xoolee ci sa bëdi li ñuy xam li ngay naan lu mu de saa sooy naan lu weex di xool nii boo ko naanee dara du ci génn mën nga koy faj diir bu yàgg te doo leen gis duñ génn baax na loolu ba tey moom xas moo ba tey ci comme ni xob yi meloo noonu ci ñàkk nelaw nga dem booy tëdd jàmb ko naan ko laata ngay tëdd mën nga nelaw yu neex yu baax bu dee da koy def ndax doo am ferñeent yoo xam ne moom it dafa baax ci yaram lool te day dala yaram di tàngoor surtout tàngooru yaram tàngoor yooyu nga xam ne ay karang-karang nga koy indi ci wàllu yaram soo ko naanee ab diir rek bu gàtt yàlla mën naa def loolu teggee ko ba amuñ jafe-jafe wàllu nelaw di nga nelaw normal baax na lool ba tey ci wàllu tawati dencante yi surtout xeeti infection yooyu moom su boobaa ren yi ngi am waaw boo amee ren yi moom surtout bu reenam yooyu nga boole ko ren yi mbante waaw baaxal ko ba mu ñor nga say ko di ko naan lu baax la lool ci wàllu baax na ci jafe-jafe ñi nga xam ne dañuy gis wàllu baax te jaarul yoon te xeeti infection yooyu di leen ko def suñ ko amee léegi mu tam di ko naan baax na ci loolu ba tey ñi nga xam ne dañoo am perte blanche waaw nga xam ne dafa am xet wala ndox muy génn ci seen kanam te xeeti infection yooyu di ko def surtout maa ndax xet noonu moom itam soo amee ren kel yooyu daf ci ndox la nga boole ko ren mbante yooyu soo fekkee du jigéen ñi wérul te jigéen ñi wérul nag ren kel rek lay am xooj ko noonu wala mu baxal ko ba mu yor mu seet ko ba mu seet léegi di ko naan lu ci baax la lool ci xeeti carte blanche yooyu ànd ak xet noonu da koy saafara ba tey ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ba tey ci xeeti infection yooyu nga xam ne su ñooy tuur ndox day métti ñu tuur ndox day métti waaw moom itam wala seen naq bi métti yu mel noonu dañuy saw mooy ni métti su ñu amee renam yooyu moom itam xooj ko wala ñu baxal ko moom itam di ko naan baax na lool ci xeeti tawati jafe-jafe tuur ndox yooyu kon gis nga ko ñun damay wax toujours tooy boo feebar tooyee rek dañ naan la boo fatigué wala nga sonn ñu ne la dem na wuti kel waaye fekk lu ko gën ci biir même li mu waxoon seere yi jafe-jafe lekk mu rees yi noonu boo koy naan yooyu yëpp te xeeti seere yi nga xam ne tey booy dem wanag it muy métti lool wala muy yàgg lool wala muy am jafe-jafe yooyu yëpp boo koy naan loolu suñu borom na nga ci defal tawfeex ba loolu lay saafara kon ak xeeti biir yi métti it ak jafe-jafe xeeti biir yoo xam ne léeg-léeg mu dal nit ki muy métti trop yooyu itam boo amee xasam xàncam moom xooj ko di ko naan loolu da koy saafara kon du yaram wuy métti rek lay faj waaye bëri na njëriñ xëy na ñun ñu ba miinee ko lool rek ñu di ko faj waaye bëri na yeneen sax ak yoo xam ne yegguñu ci wala xamuñ ko sax
yoo xam ne moom da koy faj asalaamaaleykum wa rahmatulah